waaw dama dellusi waat rek ñëwaat ci yëfu immigré yi ndax nag li nga dund ci loolu nga mën a wax. Ñun yàlla dafa def ni mu bindee ñu nitu immigré ndax tukki rek nattu yàlla la, ndax di nga tukki ñu yaakaare la loo xamante ne ni amoo ko, mbaa nga tukki dem ñëw ak loxo neen, mbaa nga tukki ñëw indi. Mais nag du ma jaral sama lii. Immigré yi man Kura Maky Dey ak sama xel mu gàtt maa leen di wax ni wuti alal jarul lii. Dama ñëw ci Maroc nag, mais Maroc ak yeneen dëkk yi Europe yëpp a yam, ndax am na yu Sénégalais yi di def ñu waxante dëgg. Gis nga li xew fii ci Sénégal soo ko yóbboo ci dëkk jàmbur mu jëflanteeg yow ba mu saf. Ñun immigré yi nañu xoolaat sunu bopp. Ñi tax ñiy daw ñi ngi Sénégal fii di def seen yii, waaye yu baax yi di lekk ba suur, di nelaw bëccëg. Ñun ñu ne dañuy dem ci dëkku jàmbur jaay leen doole, jaay leen ni ñu bindoo Sénégal mbeddum buur la lu la neex def. Gis nga, xam nga lan la, nañ leen waxante dëgg. La xew ca Europe, xew ko Amérique, xew ko ci Maroc ak Libye fu mu mën a doon, ñun Sénégalais yi ñoo ko def sunu bopp. Nañ leen am personnalité. Bëgge gii ñu bëgge ak yii ñuy def nii dafa megul benn sens. Gis nga ñun dañu tàyyi ci vidéo yi ñuy seetaan. Bo fekkee ni da nga dem Europe mbaa nga dem Maroc wala Amérique, nga yegg nga wut sa place nga toog, kenn du la dóor, kenn du la saaga, kenn du la tiire, kenn du la wax lu la naqari. Nañ leen waxante dëgg. Di fay impôt. Mais dem ci dëkku jàmbur def ko ni Sénégal, marché yii ngay gis fii marché Sandaga kenn mënatu fa dem shopping. Fépp lañu lal yàq ko. Da ngeen a bëgg a dem dëkku jàmbur yi yàq ko comme ni ñu yàqee Sénégal. Du am tey, du am ëllëg. Dinañu rey, dinañu dóor. Xool lan maire boobu ñu dóor ba mu xam. Xoolal xale bu jigéen boobu ne noonu dafa mer, dafay xaru. Ndax lan? Bu leen fi jaay Marocain yi nekk fii Sénégal, Marocain yëpp a am bitik di fay impôt. Sénégalais yi ñoo lal ci buntu Marocain yi seen buntu bitik. Yàlla dafa bëgg dëgg de. Ku ma mere yaay seet, sama yoon newu ci. Sunu bakkan yii nuy yoolee ci immigré laa bëgg a xam lan la. Nga dee ñu def la ci jaag maara dim si indi la. Naar yi dóor la nga dee, ndax lan? Sa njaboot jaru ko. Nga toog yor sa njaboot, ñu lay gis moo gën téeméeri yoon ñu sul la ca sëg ya. Li ñuy def nag ñun immigré yi, boo demee downtown New York dañuy dàqante police yi, kuñ ci jàpp nga ñibbi si. Barki rasulillah, kenn du Donald Trump. Kuñ ci jàpp nga ñibbi si feek lañuy bañ. Yow moomu di ma seetaan, boo defoon sa marketis bii di ko jaayee 2500, man ma dem defar lu ci feek di ko jaayee 100 francs du la neex. Sénégalais yi nañ leen waxante dëgg. Feek yi ñuy jàppee nit ñi di leen repatrier ñu jiñ ko Macky Sall, ñun ñoo ko def sunu bopp, ñooy jaay li dëkk ba bëggut. Luwa ba fa am bu leen jaay ci mbedd mi, ñuy jaay ci mbedd mi. Dinaa leen may tey, waxoon naa ko sama vidéo, dinaa ko waxaat. Ngeen laaj ko waa Atlanta Georgia, laaj ko Mama US muy Assane Mariama ca Atlanta. Am na ay seede ña fa newoon ba ma ne salaamaaleykum Amérique 95, benn feet am fa. Ñu ne ku jaay t-shirt da ngay jëndee t-shirt yi kees gi $35, boo ko jaayee am 120. Ma jëlax bopp ba ma tegoon. Ci li ma lay wax Sénégalais respecté wul kenn. Mais di jaay di daw di jaay jaay ñetti kees xaw ma ñeenti kees rek rakkaaju. Ma ni dootuma bàyyi. Police bi ñëw ni ma ndax am nga licence, ma ni déedéet, mu ne ma arrêté li ngay jaay. Mais may jaay dëgër bopp. Daf ma jàpp yóbbu ma jeel lam yi lan ma takkal man Kura Maky, yóbbu ma kaso.
sama benen xarit buma don jaayal man la don jaayal ñu jappalé ko yubbu ko kasso ndax xam nga lan la di disrespect police bi di jaay yefu sénégalais ni nonu dañu mous nañ leen arrêté li ñi def suñu bëggé fu ñu jaayé ñu démé dekk jambour nañ leen wuti place ñu tek ko fa kenn duñu door kenn duñu ray maire yi duñu xam ndax dañu am place bo démé Maroc ñang ko lal ca mbéd ma ñëwal Dakar nga xol ndax Marocain yi ci mbéd mi lañu lal sénégalais yi ñoo lal ci buntu Marocain yi ñu waxante dekk su féké ni nak da ngeen di defi vidéo arrêté len vidéo yi ngeen di def té won ñu place yi ngeen am Amérique bo fa démé genn wala sénégalais yépp ñi ngi yor seeni place di jaay di fay tax fi bo ñëwé sénégalais yi ñi ngi lal ci mbéddi yi yaq réew mi marché bu ñu bëgg ni nañ ko daanel bala loolu di daanu seen kaw marché bi ñu naan xolal gouvernement bi bayyi nañu marché yi ba mu daanu fekk sénégalais yi ñoy baña genn ci marché yi ñu tabax ko sénégalais yi lan ngeen bëgg li xew sénégal dekkou jambour bo leen ko def ñu door leen ngeen xam ñi di xaru ñi di daanu ci ay étage ñi di yonne ay vidéo xolal kuko ci sétane ba paré dang koy effacer deug la yalla bëgg nañ leen waxante deug man kura maki kuma méré xolal nawma frégué ñenté yalla mo deug bëgg deug té ñukoy wax and président Macky Sall du tax ngay defi katch ak defi loubal ak wax lu dul deug ñi ci ambassade yi buñu liggéey lut yeen sénégalais yi yeen nga jigi jigi sarté yi ku ci genn di tukki taggo ministre affaires étrangères taggo ko taggo président demo police taggo ko muno yegg di togn wa dekk bobu di daw daw lo police yi ba paré na ci ambassadeur bi wax ambassadeur bi du ci wax tay du ci wax ëlëk doxal leen yoon ñun immigré yi nañu def yoon ci man la ko ñëké def na luñu ma jappé tak ma yobuma kasso man ma togn awma license di jaay fan la ko tek bëgg luma yonne sama wa rew bañuma dugalé kasso est ce sama yaay def ma fa fekkuma fa nañ leen waxante deug ñu bari seen wajur yi duñ leen deg ay ati xam nga lutax dañ leen dugal kasso parce que ñi ngi jaay ay fek sak di def yindul yoon pour indi ñu japp dugal ca kasso ba say fami tok ay at duñ la deg defeni dañ la ray fek yaang ci kasso bi ndax lan togn arrêté len togn bi ñuy togn li ci rewi ño len fekki liñ len fekki je moy wut alal bu nu koy wut nan ko wuté ci yoon ak respecté len pour ñu nit ñu man ño respecté fi ñu ne muy sénégal bo togué ñaari wër yoni wonu xass la bo nekké ci kasso bi ñu xamné yaang ci kasso bi nu waxante deug sénégalais yi nañ len waxante deug sénégal nak dara xewu fi budul jam choona yi ñu nekké ci bitim rew genn wala gi ñun ñoko tek suñu bop nañ len waxante deug ma ngi ñaanal ñepp jam di len wax ni sénégal li ya fi am namunu dara ku ray sa bop nak ya xam mais nañ len bayyi togn ñun ñoy togn yeen ñi trahir Macky Sall nak te nek ci diaspora bi yeen ak Koura Maki yeen akoy rek la ndax président dina ma wax kana ko trahir dana la wo ba nga ñew ma def ak yow vidéo lolu moy waxu deug sénégal ñoko bok buñu fowante suñu biir buñu naxante ci suñu biir réew mi dañoo bëgg mu avancer pour suñu sëti ak suñu doom yi buñu ñëwé duñu fekk dara ay metit comme niñu koy défé ni té ngeen respecté sénégalais yeen ñi ci ambassade yek consulat bi nañ leen waxante deug jappalé président Macky Sall 5 ans yi bép immigré ak sénég ñi nekk sénégal gis ci seen bop ubbi leen bureau yi wax ak leen sénégalais yi li leen di metti ngeen xam ko président Macky Sall juromi atam yi dess def jurom ñaari at yi way la amone bi nak dang koy teugal ay junjum bes buy bayyi ay junjum lay tek ci kartanu yalla ma ngi ñaanal ñepp jam tay wax ni buma kenn méré suma juumé sénégal tax may wax suma waxé deug dama yeleup garab wax la yeleup ku ci gis dom bu ñor te jeriñ la jëlal ku ci gis dom bu hay nak intéressé wu la bayil mako fa ba mu ñor sénégal ma taxa jog après ngeen di xam salut.